doore ak Omar Sow ak kii di Abou Diallo ñoom ñi nga xam ne rek dañ leen a mujjee bàyyi démb ñu ñibbi ci seenug njaboot condamnation yi ñu def ci ñoom nag dañu ne sursis la. Assane mu mel ni li nga waxoon rek moom moo ñëwaat ndaxte kii di Omar Sow mel na ni dafa dellu bu baax baax ginnaaw ci li mu waxoon waaye nag est-ce que nekkul lii mënul nekk genre avertissement ci ñoom ak ñeneen ñi nga xamante ne ni dañoo fas yéene yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci biir réew mi te mu mën a indi ay jafe-jafe. waaw am na solo. kii di Omar Sow ak Abou Diallo ñu ngi leen di massaw te di leen remercier si li ñu def ndax nit ki boo juumee war a reconnaître ne da ngaa juum si pénc mi loolu day lu am solo ndax moo gën nga ñëw dëggal sa bopp comme ni ma ko doon waxee si Abou Diallo ni leen du deltu ginnaaw su deltuwutoon ginnaaw mën naa tardeel boppam tardeel ay mbokkam sonal leen kon bu fekkee da ngaa juum da ngay taxaw si pénc mi nga jéggudu njuumte bi nga xamante ni def nga ko waaye it si biir njuumte bi nga leeral li nga doon wax loo si jublu woon loolu dana tax mu gën a wayaf mais it ñu bàyyi si xel bu baax a baax te wax leen ni leen li ñuy waxati nañuy sóoraale ndax dañuy am ginnaaw ami mbokk ni nag boo yoree amee ginnaaw ba pare am mbokk yoo xam ne dañ lay bàyyi xel di leen sóoraale ndax buñ la jàppee dutuñu am jàmm te it yoon ñu ngi ci am yaakaar ndax lii bu leen leeroon ne tey jii politique am na ci bu ñu leen jàppee ñoo xam ne lii kat mënuñu leen see tëj wala lii jur ñu leen siy tëj dañ ñëw yóbbu la foo xamante ni lu mu gàtt gàtt 6 mois danga ko fay tëdd boo ñëwee ñu àtte la bàyyi la Macky Sall noonu la doon def boo ñëwee dañ lay yóbbu fa nga xamante ni 6 mois danga ko fay nekk ñu woolu la nga daal di ñëw ñu àtte la doog laa bàyyi nga ñibbi voilà te ñii boo xoolee diir bu gàtt lañ leen defal xam nga bu ñu leen mayoon sax fii ak 15 jours ñoo mën a miin kaso bi mën a xam la fa nekk bu ñu génnee mën a nettali li nekk ci kaso beeg yooyu ndax ñu gën a mën a taxawu kaso bi bu ko defee bu ñu ñëwee bu ñu taxawee rek ñu bàyyi leen mais daal lu am solo la di ci profito di ñaanal Omar Africa. moom it dañ ko arrêté. moom it wax dëgg yàlla di ab patriote boo xamante ni ci TikTok bi la nekk di def liggéey bu am solo. bien sûr te man musuma dégg mu wax lu ñaaw. musuma dégg mu dugg ci ay détails yi liggéey bu rafet rek la doon def. mais la tax nag ñu arrêté ko ci nee nañ problème boo xam ne am na ko kam ko amal mi ngi ci yoon yaakaar naa defeere nañ ko la ñu wax waaye xam naa bu taxawee ñu ngi ñaan yàlla ñu bàyyi ko. amiin amiin te yaakaar naa bu ko siisi gisee bu ñu waxee ak moom danañ ko mën a bàyyi. en tout cas daal mi ngi noonu nañ bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax. ñun ñuy wax ñëpp daal. te fexe li ñuy wax rek ñu koy teg ci dëgg. mi ngi noonu ñu ñaanal ko bu baax a baax moom Omar Africa mu nekk jeune nag bu pertinent ci li muy def daanaka rek contenu yu muy créer di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ñu ngi koy ñaanal rek yàlla nag yàlla suñu borom bi sàmmate ak ko te ñu libéré ko mu ñibbi ca këram alaaji mu mel ni. gaa yi démb wàcc nañu leen ñu dem ñibbi nit ñi nag am na ñu wax ne nag lii peut-être mën na nekk genre dina freiner ñenn nit ñi nga xamante ne ni amoon nañu ay intention wala di yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne ni mën na indi ëllëg musiba ci biir réew mi. waaw tout d'abord di ñaanal Omar Africa moom. di ko ñaanal mu génn jàmm dellu ci njabootam. ñu ngi ko koy ñaanal. tey laa xëy Assane moo ma ko partagé ci suba gi. boobu laa ko gis. jotuma ko miin sax waaye après. ñëwoon na fi invité woon naa ko. waaw macha allah. ñu ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm. amiin amiin. waaw xam nga yoon moom jubluwaay bi du tëj nit ñi. jubluwaay bi mooy jubbanti nit ñi nga xamante ne bi def nañ naka sudut noonu ci pénc mi moo xam lu mu mën a doon yoon jubbanti la. loolu mooy li nga xamante ne bi moo tax yoon jóg. atte nit ñi teg leen ci yoon. ko defee nga xamante ne bi kat dalay bir ne la yoon am na fi. ñi nga xamante ne bi nag ñooy ñaar ñi muy Omar Sow ak Abou Diallo. boo seetee
li leen dal du kenn ku leen ko yéene mais dafa mel ni ñoom xamoon nañ fii moom boo deful ndànk fii lañ jëm parce que façon waxin bi nga xamante ne bi moom lañ doon wax ak li ñuy woon wax loolu kenn du ko wax ci réew mu jaar yoon ba noppi